14 mars di bés bu am solo ci wàllu ñu amee feebaru roño waaye ci taxawaay docteur Mohamed Dahaba hôpital régional bu Ndioum def na ci ay jéego di ay wàccee kaamil consultation gratuite ak waxtaan ngir defal ñu amee feebar bi ni mel ñu teewlu docteur Mohamed Dahaba ci solo bés bi. waaye kay asalaamaaleykum dalal jàmm Serigne Omar Ba maa ngi leen di nuyu seen tur seen sant di nuyu seen rajo bi di leen wax rek ngeen dalal jàmm ci service de néphrologie bi sama première question bu ma wax mooy démb lan la ñu organiser lan mooy solo journée bi loolu la ñuy wax démb lu ñu doon def daje boobu mooy lu ñu doon wax journée mondiale du rein journée mondiale du rein suñ ko déggee mooy institution bu mag bi mooy ku ñuy wax OMS mooy organisation mondiale de la santé moom dafa baax joxe benn recommandation tettal mu ne mois de mars bi ñaareel jeudi bu mois de mars bu année bu nekk gox bu nekk dëkk bu nekk gox bu nekk diwaan bu nekk war nañu taxaw di sargal bés bi lan lañ fay sargal mooy affaire roño doy di roño loolu lu tax ñoom ñu jublu si moo tax danga xam ni que feebar bi soo demee ba say roño yàqu dialyse mooy solution bi te loolu dafa xaw a cher dafa jéggi doyo état Sénégal rek pratiquement mun naa wax juróom-ñaar ba juróom-ñetti milliards ci at bu nekk da koy joxe pour affaire dialyse bi affaire malade yoo xam ni ñoom dañoo am doy di rayon moo tax ñun fii ci Sénégal plus particulièrement ci région de Saint-Louis mais ci département de Podor fii Ndioum ñun depuis ñu créé service de néphrologie bi précisément suñu activité yi de dialyse bi mu démarré le 6 octobre 2021 defe naa at bu nekk ñoo ngi koy sargal thème bi nag mooy thème mu àdduna bi yëpp mooy nan nañuy def ba suñu roño yi mu normal mooy nañu gën a baral gën a def suñu kamtalay kattan pour feebar bi ñu teel ko gis nu mu teelee nu mu gën a gaawee parce que feebar bi soo ko teelee gis rek di nga am ay matuwaay ay jumtuwaay yoo xam ni mënu nga ko rapidement nga faj ko nga génne si très rapidement mooy maanaam en gros organisation mondiale de la santé dañaa wax mu ne fagaru moo gën faju suñu xoolee système bi mooy toujours dañuy wax ñu ne pour ñu def affaire prévention bi la ñu gën a bëral ci population bi mooy maanaam ñuy def genre dépistage ñuy def genre ay formation ay waxtaan ñëw seet population bi nan lañ leen di encourager ñoom ñuy lekk bu sell lekk bu équilibré boo xam ne bëriwul xorom bëriwul suukar mu normal ñuy xaw a yëngal seen bopp mais tamit nekk di naan waaw beneen bi tamit mooy nan la ñuy seetee pour nan la gouvernement bi nekk di def pour que képp koo xam ni gox bu mu nekk dina mun a faju normalement parce que bu njëkk ba kenn su amee doy di rayon day jóge fii Ndioum dem ba Dakar te am na ñu bëri si yoon bi la ñuy faatu mais gouvernement bi def na région bu nekk nu mu bon nu mu néew am na benn centre de dialyse
donc fépp foo am benn centre de dialyse maanaam am na benn néphrologue boo xam ni koo xam ni moom mooy cëram mooy liggéey ci affaire doy di rayon donc doo mës a gis léegi wala dina raar ñu gis benn malade boo xam ne jóge na exemple ay côté Kaskas ñu évacuer ko ay Dakar ay affaire de noonu waaw parce que ñëpp dañuy ñëw fu ñu ni gox bu ñu nekk foofu lañu toog ñu fajoo benn bi su ñuy wax sensibilisation il faut nga xam la mooy signe maladie bi feebar bi lan la mais avant ngay xam feebar bi il faut ngay xam cër bu ñu war a wax tey cër bi lan la ngeen may ma tuuti rek parce que cër baa ngi nii lii la ñuy wax roño mooy sippal mooy booje donc nit ku nekk ñaari roño la am moo tax gis nga soo ko remarqué roño du problème ndigg parce que nit ñi dañuy defee ni que soo amee problème ndigg rek roño la problème roño la donc bokkul roño comme genre ñebe la nit ku nekk nan ngay xamee sa forme roño mooy soo ngëbee sa loxo rek di nga xam sa forme roño mais gis nga organe bi di cër bi nii nu mu tuutee noonu mais dafa am solo moom mooy seggi deret bi lépp loo xam ni añ nañ lekk nañ ko naan nañ ko nooy nañ ko moom mooy usine nekk di seggi deret suñu waxee que nit ki mooy état ministère de l'assainissement et de l'hygiène publique mooy roño bi soo nekkee sa biir kër su dee nit ki kër gi la foos yi égout yi moom mooy roño yi donc lépp loo xamee ni saleté la moom moo koy génne su ko génnee mu def ko soit dugub wala mais lu si ëpp ay mooy li ñuy wax gànnuwaay bi mooy saw bi donc loolu mooy liggéeyu roño boobu mooy liggéey boo xam ni ñëpp moom lañ ko xamee mais am na beneen liggéey boo xam ni bu am solo parce que roño yi day joxe ñetti ferñeent mooy lu ñuy wax ay hormone am na benn ferñeent boo xam ni day tax nit ki tension bi di normal loolu roño bi moom moo koy joxe roño bi tamit day joxe benn ferñeent boo xam ni day tax say yax yi mu du metti doo am ay problème yax doo am problème yax amaat na beneen ferñeent boo xam ne day tax nit ki du ñàkk deret waaw donc ñetti ferñeent yooyu moom si participation si organisme bi moom loolu lay war a participer léegi nag nit ki nag su amee problème mu roño yan signe yéen wala yan màndargal lay wane donc maanaam soo ko xoolee donc feebar bi nit ki mun nga ñàkk deret nga xam ni que problème mu roño la nit ki mun na am tension bu rëy suñ ko xoolee nga xam ni affaire problème roño la nit ki yax yi mun na metti wala mu damm ndekete si suuf problème mu roño la mais nag léegi comme moom tamit moom mooy génne deret mooy génne saleté yi si biti si forme gànnaay wala dugub le plus souvent moom su dee liggéey boobu defatu ko nit ki day commencé néewi moo tax maanaam soo yeewu suba teel nga gis sa kanam gi néewi naaj bi su génnee kanam gi rees defal nag nga xam ni peut-être problème mu roño la nga ñëw sa tànk yi commencé néewi nga xam ne mun na kii ne nga seet ndax problème mu roño la donc maanaam soo ko xoolee pratiquement lépp lu mu la wax fii yëpp pratiquement malade yëpp loolu la yore donc lenn rek pour wax ko rek feebar bi kaña la dafa bëri pax moom maanaam mun nga ñëw pour wax nga ni yow da ngay ñëw pour faju pour problème tension léegi ñoom bu ñu xoolee defee analyse yi xool la ndekete sa roño bi moo am problème nga ñëw nga ñàkk deret nga ñëw ñu xool la ndekete yow roño bi problème roño bi moo indi mbir bi loolu suñ si paree
du caagi ne que soo amee doy di roñoo rek obligatoirement da nga war a dem jalis déedéet jalis bi mooy suñu demee ba roñoo bi yàqu na carrément amatul benn pexe foofu nag là il faut nga ñëw mooy fu ngeen dugal ci salle bi machine yooyu ñoo ñëw remplacer roñoo bi raxasaat encore deret bi ñëw jouer rôle boobu mais yeneen malade yëpp dañuy ñëw ñu defal leen seen consultation moo tax solo journée bi mondial bi mooy nan nañuy def pour ñu duggagul jalis ñu bloqué leen ñu bañ a dugg jalis parce que prise en charge bi dafa bëri suñ ko xaymaa fii hôpital Ndioum rek am na 130 malades yoo xamee ni ñoo ngi nekk di xaar ñoo ngi si biir liste d'attente bi nekk di xaar pour dugg jalis donc loolu moo ñuy gën a xuus si affaire prévention mooy lan mooy nan nañuy def pour moytu feebar moytu feebar bi yomb na mooy lépp lu ngay sa dundin ak sa nekkin ak say lekk il faut que lépp mu méngoo maanaam waroo sa lekk bi warul am suukar waru saf de trop soit suukar wala xorom sa lekk bi war na équilibré heure yi nga war a lekk danga war a nga war a lekk nga éviter lépp loo xam ne ay garab yoo xam ne dañuy sonnal roño bi parce que wax naa leen ko ma ni liggéey bu njëkk roño bi mooy éliminer saleté yi mais soo koy yokkee encore saleté roño bi day gën a sonn donc moo tax garabu olof yi ak affaire demee noonu mun nga si seulement diwoo sa yaram mais nag nga moytu naan ko beneen bi tamit mooy même garabu tubaab bi su dee docteur waxu la nga jël garab bi bu ko jël parce que garab bu bëri tamit mun na dem ba yàq liggéeyu roño bi beneen bi mooy il faut ngay nekk di yëngal sa yaram yëngal yaram bi waxuñu rek ngay nekk di daw mais dox bi ngay def 30 minutes bés bu nekk am na si solo ñeneen ñoo xam ne am nañu jabet war nañu jege seen docteur mais tamit war nañu jege tamit seen docteur buy faj roño wala booje mooy néphrologue bi pour au moins benn yoon si at bi mu xool ko képp ko am tension képp ko am jabet képp koo xamee ni mag la dépassé na 60 ans at bu nekk dafa war a ñëw ñu xool booje yi wala roño bi seet ndax baax na waaw wala déet jigéen yi ñoo xam ni wéruñu woon amoon ay jafe-jafe seen ëmb ñoom tamit am nañu si bëri ñoom tamit il faut ñoom ñu ñëw au moins ñu xool leen képp koo xam ni ñàkk na deret te ñàkk deret boo xam ne amoo si benn explication ñoom tamit war nañu ñëw au moins ñu xool leen ñu seet ndax du problème mu roño waaw wala déet donc prévention bi daal maanaam lu si gàtt loolu la rek mooy sa dundin ak sa nekkin dafa war a manko mais beneen bi tamit bu gën a am solo te boobu defe naa insister nañ si lu bëri mooy ndox mi parce que suñu yaram soo ko xoolee su dee fukk la juróom-ñaar yëpp ndox la mais fii dafa tàng léegi nag su dee nit ki doo naan si nu mu waree roño bi même su dee liggéey na pour mu génne salte yi day am jafe-jafe donc il faut que ngeen ñuy nekk di naan au moins day tax que day dimbale roño bi day gën a nooyi tax mu génne salte yi mais naan bi tamit il faut que tamit ñu xam nan la ñuy naanee parce que doo jékki-jékki rek nga ne damay naan exemple fukki litre léegi ni bàyyi mais ñun lu ñu digal mooy nit ku nekk war na naan nu mu bon 2 litre ba 2 litre genn wàll par
bés. mais nan lay naanee suba teel su yeewoo mu jël ndox mu nugg pratiquement demi-litre mu naan ko ñetti waxtu yu nekk mu jël kopp bi naan ñetti waxtu yu nekk mu naan ñetti waxtu yu nekk mu naan waaw loolu nag añ bi soo paree añ tamit mu def la même chose su reeree tamit mu def la même chose suy tëdd saa yu demee cabinet saa yu demee toilette ba tuur ndox da kaa war a remplacer te mu am benn bouteille boo xam ne ni teg na ko si wetam benn bouteille boo xam ne teg na ko si wetam mooy maanaam saa yu demee di tuur ndox rek après mu ñëw au moins mu naan parce que lu ñuy wax mooy fii dañu am benn conseil benn mbir di wax que guddi gi nit ku warul naan baaxul mais nag nekk di ko remplacer day tax ba yow da ngay nekk di gën a dimbale roño bi nga xam ne lu gaaw a solo léegi autorité yi maa ngi leen ni appel bu may lancé si ñoom wax leen rek feebaru roño wala doy di roño ñoom ñëpp la concerné parce que fii defe naa si moo jumul si département de Podor y a au minimum 22 mairies te population bi ñii ñëw fii di def dialyse pratiquement ñoom si commune yëpp lañ jóge dem nañu ba dépassé département de Podor parce que ku nekk Richard Toll defe naa nekkul département de Podor Dagana defe naa nekkatul département de Podor am na waa Fanay am na Ngawle am na Guiya am na Kaskas fépp foo xam ni Aéré Lao Dodel fépp foo xam ne ni ñoo ngi fi si Podor bi ñëw si département bi am nañ fa benn ndaw bu fi nekk mais ñooñu si population bi la ñu bokk autorités yi war nañ leen saytu pour ñoom ñu xool nan lañ leen mën a dimbale parce que su ma joxee benn exemple rek kenn ku jógee Fanaay di ñëw 2 jours yu nekk di faju fi par semaine donc 3 fois par semaine distance bi rek loolu déjà budget la te loolu état bi du ko jël en charge état bi lu muy jël en charge mooy wàllum faj bi donc loolu moom budget la donc population mairie yi war nañ si impliqué wu ñëw jege comment dirais-je direction hôpital ñu xool ñoom nan nañu dimbale seen population pour au moins pour si wàllum transport bi wàllum piqûre yi parce que chaque semaine nu mu bon di nga dépenser 9000 à 9500 par semaine pour wàllum piqûre te loolu tamit il faut que tamit ñu bàyyi si xel parce que ñoom tant que piqûre ñu normalement duñu si mën a normal donc bëri na bëriwul mais loolu déjà loolu suñ ko xasee ba am rek doo defe naa daal dina am solo te loolu nag pour ñu matérialiser ko il va falloir que ñu réfléchir seet nan nañuy defee les 22 mairies là nan nañuy maire nan nañu mën a ñëwee def benn réunion ak direction hôpital bi pour ñu xam exactement nan nañuy def pour mën a dimbale centre de dialyse bi beneen bi maa ngi wax que maire yi tamit am na 130 malades yoo xam ne ñoo ngi taxaw amuñu place pour dugg dialyse lu tax amuñu place machine yaa ngi fi bëri nañ fi mais problème bi mooy amuñu infirmier yoo xam ne yu mën a taxawu malade yi te suñu amee recruter waate jëlaate encore yeneen ñaari infirmier état bi moo ngi def jéego mais xam nga du dialyse rek mooy problème bi fépp si santé fépp problème la waaw mais jàpp naa collectivité locale yëpp suñu doon cotiser ku nekk 5000 francs wala 10 000 francs par mois si 22 communes yi fay nañ ñaari infirmier parce que infirmier bu nekk pratiquement bon du ma wax salaire bi mais 22 communes yi su dee chaque commune day verser hôpital 10 000 francs mun na jël ñaari infirmier loolu su jëlee ñaari infirmier
je crois que problème bi réglé nañ au moins mën nañu defaat encore beneen branchement jëlaat nu mu bon dinañ jëlaat encore 20 wala 25 malades parce que malades yi yuy toog si liste bi nekk di xaar pour ñu dugg dialyse salte baa ngi seen yaram tension baa ngi yéeg ñoom armée li liñ gën a jege que dund donc loolu tamit il faut que tamit ñu ñaax autorités locales yi au moins pour ñu dimbali ñu si situation boobu parce que feebar bi mooy soit xam nga ku feebar yow da ngaa feebar wala nga xam ku feebar wala nga dégg nga kenn feebar na moo tax ak journée bi direction hôpital bi ak service de dialyse bi dañaa xalaat que àllarba incha allah le 19 à partir de 14h dañuy def lu ñuy wax journée de dépistage nga xam ni à partir de 14h dañuy woo population bi yëpp képp koo xam ni am na tension képp koo xam ni am na diabète képp koo xamee ni am na ay jafe-jafe saw képp koo xam ni mag la képp koo xamee ni jigéen la wérul woon am ay jafe-jafe pour accoucher wala kanamam di néewi wala ainsi de suite ñoom ñëpp nañuy ñëw ñu saytu seen yaram ñu xool ndax am nañu problème tension waaw wala déet am problème roño waaw wala déet su dee am nañ ko ñu ñëw commencé leen teel a suivre ba nga xam ni problème boobu doo amati donc maa ngi nuyu yéen ñëpp rajo bi di tàllal sama loxo askan bi wax leen que docteur Dahaba ak équipe am fii la ngi nekk juste pour aar seen roño mais nit ki nag su bëgg a aar sa roño il faut que nga ñëw seetsi ko même su dee dara jotu la nga ñëw au moins ñu xool ndax am nga feebar bi waaw wala déet su dee amoo ko ñu wax la lan yan mesure nga war a def pour moytu ko nga xam ni au moins nga nekk si su dee am nga ko nag ñu teel la gàttandu te commencé la faj parce que moom dialyse bi moom kenn ñaanu ko yàlla parce que prise en charge bi dafa xaw a jege doyoo